foofu daal naka te heure bu ma xëyee génn dem jàngi mi ngi neexal ak sama jëkkër lu neex ci biir kër gi di dund ak sama jëkkër lu neex ci biir kër gi. salal la foofu. lu sama dara baax sama mbokku jëkkër yu yàgg yooyu mbokku yooyu jaar ci yoon bi ñëw am ñu fu ñu nekk ñu woo ma ñu jëri ko ma sang ko utal ko ci dëkk bi xëy fajar yóbbu ko jëndal ko jëri jëkkal ko daal defal ko lépp. wàcc ko ca kër ga. xam nga rek am nit yi nit koo am ci moom confiance defal ko lu baax. léegi nag ma dem liggéey su ma xëyee dem liggéey benn jour ma wàcc bu ma wàccee ma gis ko mu sol sama t-shirt bu jëkkër. boole ko su fees ma ne ko waa yow lan moo tax nga sol su t-shirt bi de sama jëkkër moo ko moom mi ne ma ah lu ma ci xam pour man yow yaa ko moom moo tax ma sol ko. ma ne ko oo yee mi ma ma ne ko moom ma ko sama jëkkër moom moo ko moom te bu ma moomee t-shirt sax man du ma bokk yére. première section bi ma am du ma bokk yére ma dem deuxième jour bi dimanche la toppee la moo tax sama doom bu jigéen. waaw mu ñëw mi ne ma maa mii ma ne ko yes mi ne ma heure bu every day nga génn diw dafay nekk ak sama jëkkër boo koy taajam ndéki. tey bu neex de te yow dem liggéeyi. xale bu jigéen bi dafay bañ ndax boobu man lépp laay def xale bu jigéen bi dafay bañ mais or que nga génn ci kër gi rek di jug bu jugee man damay gis bu daal di ñëw biisu papa fii biisu ko fii ah daal di toog defaral ko léegi sama doom ji moom a ko wax de. waaw ñu ko oo yee ne ma ñi ñëpp di ree xam nga waxu xale rek. waaw ñi ñëpp di ree dañ koy wax sama cousine bi fekk maa ngi dawal noonu ñu ñu daal di ree xakkataay. waaw ñu ko oo yee kër ko daal di ko de day fiire yaay ji. waaw ma ne ko def mais day fiire kay ma ne ko loolu lay def papa mi ne ma waaw every day da ko koy def da ko koy def ah. biisu ko fii biisu ko fii chaque dimanche da ko koy def. waaw xam nga des fois waxu xale mag dina dégg waxu xale yow mii xale bi doo dégg ni sa doom tout moom xale bi jàng wax lu ne lay wax. ma bàyyi mu sedd ma dem sama benn état boo xam ne fii ma nekkal ndeysaan def maa bëgg bi ñëpp demee min ma dama laa soxla ma ñëw min ma dégg ma sa doom bi li ma wax ma ne ko moo tata kii de baa di waxam ji dam cee bàyyi xel min ma xale la de xale du touché xale lu mu gis rek wax ko rek am na loo xam ne dëgg la xale du touché foowu bàyyi sa doom ci li ma wax nee na daf koo biisu te heure boo dee xale bi jugoo ñu dem liggéey xale bi ni la dama feebar te du ñëw dimanche. waaw te dimanche bi boo génnee liggéey foofu fa lay nekk defal sa jëkkër bàyyi ci xel ci li ngay wax. waaw ok may dawal xam nga xel dafa ñaaw seytaan oo ko dëgg mais yàq na ko maa la wax lu mel ni may dawal di imaginer di imaginer di imaginer léegi ma bàyyi ba next week bi beneen dimanche bi. waaw ba xëy suba ma ne ko diw jugal ñu dem liggéey maa ngi dem ma ngi tey dama gis samay réegi bi nu maa dem sama biir bi dafay nett tout ça ma ne oh ok tëju ma bunt bi bu lay génn xam nga dañuy dégg caabi ji rek rek. waaw ñu fiy tëj bunt bi tëju ma bunt bi ma ànd ak sama doom ñu ko jugee ñu dem. jël xale yi yóbbu leen bu bugguma ñu fekke dara ndax damay. tafata leen dem leen 8 millions nee naa leen dem leen 10 millions gaaw ñu sécuriser live bi ndax bëri ngeen fi dem leen 10 millions ñu sécuriser live bi nee naa leen bu coupee bi laay di ngeen ne besti mii ku baadoo la la ndax damay ee lundi ngeen may gisati. xam moom léegi du ma sor na ñëwal ma chérie. ëpp naa def ëpp naa def. su ma paree naa tapate. waaw yow kay kaawal yow moom jéggal nañ la tapatage yow kaawal ñëwal ma chérie. léegi ma daal di bunt bi xam nga fii dëkkër yi ay mur ay bois lañ. waaw soo ubbee bunt bi di tëju. waaw dañuy xam ne yow nit am na kuy ñëw. tëju ma bunt ba mais ni ku tëj bunt bi yëg nga caabi ji. waaw ci kaw ubbi genre bunt bi ubbi buntu kër bi bàyyi noonu. waaw beneen bunt bi ma bàyyi noonu mais ni ku ko tëj nag génn dem. ba jël xale yóbbu leen fi sama àndumaa ñoom sax bu ma déparé di dem kër ga dañ may topp te comme que seen papa la te bugguma bu dee dëgg la li muy wax bugguma ñu gis dara ay xale lañ bu lu mënti noonu seen papa ah. ma jël yóbbu xale yi sama benn kër cousine ñu dem collage man bi ma lay wax nii dimanche bii passé laa lay nekkal li ma daal di ñëw départ sama oto ma mel ni ku dem place ba yóbbu leen collage toog toog 10 minutes ci koñ bi dawal du koñ bi dawal ci koñ bi dawal ci koñ bi 10 minutes ba mu leen na ma ne xale bi jugme ma daal ma ñëw fekk xale bi te dañu biiram day métti de ma fekk ma lal sama lal ba mu mel ni panaa génn samay sër taj ca kaw lal ba ni kuy sëy. waaw waaw fekk waa sama néeg dama fa amoon benn caméra bu ndaw parce que dama ñu surveille sama jëkkër ci ku ñu doon waxal téléphone kam la ma jël ma benn oode benn caméra bu ndaw xam nga. waaw lota yi nii da caméra bu mi ngi ma teg foofu sama néeg moom ku fa dugg samay doom sax dama leen surveille ku fa dugg damay gis parce que boo yoree ay doom da ngay war a vigilant parce que dëkk bi fii dafa doy waar. maa la wax mel ni ma jël ko teg ko. teg ko jënd ko genre moom doo xam ni sax nii caméra la. waaw fii lu ne ay big sax day filmé ay stylo day filmé waaw. maa ngi toog ci téléphone bi di gis caméra bi. xale bi di lal di def ay dañee def maa jàpp ma toog top action bi rek toog ci. Khadija ma fiy seetaan télé. xale bi la dem génn sama sëriya teg génn sama fayde sama jëkkër sax moo ko yee ci kaw la bi de mujj moom i dem def nee na daafa def lotam bu ndaw noonu toog
def ci la maam di jaagal jaagal waaw waaw def femme féroce waaw waaw di def di mel na ku yere jamaram la lay wax kel la sa jëkkër mo def kilotam non def xuxal jéegam non di préparer fofu daal di wàcc tey fii neex waaw def si leen maaw bu ñaaw rom man daal ma ne fatte rek toog baa ngi gis xale bu jigéen daal dem ca waam bi dafa déeki fa tuddi indi ci laal bi def ba léegi lan moo ci def xeex moo ci def ma ne ok ma bàyyi toog di seetaan rek ndax bu nekkee ci biti du ma gis mais léegi moom lu fi dugg moom maa ngi gis ci biti bëggoon naa faa def caméra mais jotuma ko won a def. non mënoo def fépp caméra sax sa kër mënoo fi def fépp caméra waaw. waaw léegi ma daal di bàyyi noonu ba bàyyi nga xam ne kenn sécurité rek ba ñoom ñu fóotee ñoom ñaar dugalante ay lamb ba ci dugg waaye sama oto naan gaaree ma ci sama gaaraay dana boo gaaree liiru oto bi day jóg dañuy préparé ma dugal ci ruq bi dox. ñu dem 9 millions ñu dem sama gars ñi ñu dem 10 millions ma tijj commentaire yi parce que tey nekku leen di tapate dem leen 10 millions ñu tijj commentaire yi. il faut ñu sécuriser live bi nee naa ne ñuy tapoté gis ngeen sànq live bi dafa jékki-jékki rek tëb damay bañ live bi jékki-jékki rek arrêté TikTok coupé ko nee naa leen lu ngeen tapoté benn ñi si suuf ñu ngi koy signalé 1 milliard moo tax nag tapoté leen live bi allo ma chérie ñëwal nga ne. des na ma daal di dox nag di def nag dinañ seetaan yooyu fulante ma calante ba kii di nuuru bu kii di kii ma daal di waaxal rek dox man daal ma tijji buntu bi. dugg suñu samay daal nànk bi yoon ci kaw escalier nag fii bu mu woon def rek biruy day ci dañuy xam ne am na ku nekk ci kër bi te boobaa dañ may yàqa waaw ma téye sama téléphone nii ibbi ci kaw ibbi buntu bi noonu toog jàkkaarloo ñoom maa ngi leen di gis nii ci laal bi di xool téléphone bi nii yàquma daa dama leen bàyyi ñu àggale na xam nga ah moom moom boo fa yóbboo jëg moom foog nga bàyyi ko ma àggale rek dëgg dëgg it dëgg it ndax da ngay leen di bàyyi firme bi la ma toog bàyyi ñu nekk sax di defante di defante na xale bu góor bi tunde yam ci man nag mënatu la wax la muy defante dara sax ko ma téye sama téléphone bii leen ne ko àggaleel góoru sooy xale bi jigéen bi tëb ma ne ko kon yéen ñaar nii ngeen nekkee ci kër yi ma ne ko yow diw yow nii nga nekkee ci kër yi bu ma la wanee ginnaaw yaa ngi làmbalaan lu neex te xale bu jigéen bi ba mu fi ñëw da nga ne dugg sama kër ama ngaa yor ay doom bu ma ko yàq say doom yow yàquñu say doom yaa ngi làmbalaan lu neex waaye àggale leen ndax xam ngeen ne lan bi police leen fii génne tëj nday yu buntu bi rek corosé ko caabi bi li may wax nii ñi nekk samay seede nii di laax tëj buntu bi rek corosé caabi bi xale bu góor bi yoo ko ma ne ko police lay génne fii yow xale bu jigéen bi yow amoo kéet yaa ngi dox ci yoon mu ñu ebel dara ngay ñëw di def sama yow kee moom waxa ko maay waxam ku góor bi moom xam naa sëy bi moom tey fii lay yem mais ku jigéen ki yow dootoo defati lu mel nii bàndi nga doon wër man ngooy cees daa damaa dox ba toog waaw man kuy bàndi maa la gën a bàndi tëj buntu bi ñuy saloxe du yuux xale bu góor bi woo téléphone woo benn kubi na mu ñëw moom kul naay noonu man police laa woo waaye yow man sama fi dama waa faalew ma loolu nga woo 911 rek foofu daal di toj gaay ma woo 911 xam nga des fois bu wootee police dañuy yàgg pour ñu ñëw waaw ma woo police police ñëw may composé mi di ma ni leen police ki nekk fi go ki sol la yoon daf maa bëgg a tiire ñëw leen ndax xam naa ne bu cousine am des essai merci Aïcha day ñëw rek lu ma bëgg du am waaw ma woo police rek police ñëw lu ma waxaa fan rek ma indi muntu bi ñu ne lii moo xew sama jëkkër laa ko fekk déggal nuunu moom dafa pànk mu naan ñax bëgg naa lii yow rek leen waaw xolal ma ne ko damaa yor ay doom yu ndaw ma ne ko heure et dimanche bu jot sunday bu jot nii la ñuy dëkkeeg sama kër nekk fi di ni laabalaal sosoloo xam ne xale bu jigéen bi dañ koo takk ba nii may waxee yow bàyyi ko ma nga nee sama ak loolu dañuy xaar binduguma plainte yaayam woo na ma di wéer dama koy weer def ko ci lu bon da ngay weer ba ñëpp xam ne kii dafa def lu bon waaw États-Unis dañ lay jàpp bu dee da ngaa njaaloo du question jàpp njaa mais sama kër dañ ko defee sama biir lal te ma xam nga fii xamuñu ay doxaana yooyu nga dem defee ko ay hôtel mais sama biir kër am ay xale yu ndaw comprendre nga waaw waaw si ama am ay xale yu ndaw te tey jii li ma leen wax mel ne sama image doom waaw waaw yii mën nañ ko fee waaw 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 comprendre waaw hôtel la mën nañoo dem hôtel ailleurs loolu ñoom keeruñu loolu bu ñu ñëwee dañ lay bàyyi nga dem waaw keeruñu loolu mos ma ne ko keeruñu loolu mos sama tur moo ci nekk liis bi sama tur moo ci nekk mais xale bu góor bi nekk ci ko damaa yor ay doom damay sécuriser sama vie te xale bu jigéen bi dèjà dafa viole loi dafa aw ci yoon boo xam ne mooy loolu Naboucha merci merci mes chérie nga ñëw viole loi nga nekk ci kër Naboucha di def bi ñu ñii ba ñu